defar nga xol yi te yàquloo xelu nit ñi ba ñuy gëndaloo ba di la jaawaleeg seen borom xoola yàlla ni mu toll ci mayam subhaanahu wa tudd naa am sellam fii ku naagu ba jaawale yàlla ak sëriñ yaay ki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fii ci Al Amine TV ñu daal di jono ki nga xamante ni mooy suñu oustaz ñu ngi lay nuyu baax a baax. ñu ngi lay fay soxna Mami di wax auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alqaahili fi kitaabihi hakim walillahi ala nnaasi ajjul bayti man istataaha ilayhi sabil summa salaatu wassalaamu ala man ursila uddan wa rahmatan lil alamin alqaahil buniyal islaam ala xamsi sahaadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaay zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayti man istataa ilayhi sabil wa ala alihi wa ashaabihi almuhtami siirati almuxtaari walkarami wa baxdu ayuha almustamihoon walmustamihaati alkiram fi lqanaati al amin TV wa nuhayyikum bi tahiyati islam tahiyatun ahli janna tahiyatun akmilha wa abliha wa aksirha ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah amutakallim mahakum bi Oustaz Diaw wa nuridu an nuhaddisa mahakum bi ahwalil hajji bi baadi arkaaniha wa waajibatiha incha allah wa isa nantasiril xalil incha allah sanu addis mahakum. waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah yaa oustaz gannaaw bu ñu la nuyoo ba pare ziyaar la tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy waajalu wàccaay yoonu Màkka ñu dalaloon fii nag suñu oustaz fii ci Al Amine TV ñu war a waxtaanee ponk boobu yaa oustaz. ginnaaw loolu nag ñuy nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu wala ñuy seetaan rawatina télévision bi nga xam ne mooy Al Amine TV ñi leen di nuyu bu baax di beral nuyoo soxna si ñu toog mu yaa Seyda soxna Mami ñu ngi koy beral nuyoo di ko nuyu bi gën a matale gën a jotale nuyu boo xam ne ëllëg buñ duggee aljanna moom la ñuy jottalante di bég ndaxte ñooy wax naan salaamun xawlan min rabbin rahim nuyoo boobu nga xam ne moom la ñuy joxe ëllëg moom lañ leen di jox muy asalaamaaleykum wa rahmatullah te moo gën a mat gën a sell gën a sakkan amul beneen nuyoo booy nuyoo boobu matal gën a matale nuyoo bii boo demee am na ñu naan sawa am na ñu naan bonjour am na ñu naan bonsoir yu yëpp waaye nuyoo bii moo gën a mat moo gën a sell gën a sakkan muy nuyoo bi nga xam ne moom lañ jottalante ëllëg aljanna muy asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw loolu nag ñoo fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan kii nekk ak yéen ci kàddu gi muy Oustaz Diaw moo leen fas yéene waxtaanal leen ci mbiru aj waajtaayu aj incha allah xam naa bu duggee ci émission bi rek danañ leen wax lan mooy aj ak lan mooy ki nga xam ne mooy waaj pour dem Màkka incha allah soxna Mami. macha allah yaa Oustaz nuyoo bi am na solo la ci jaajëfal bu baax a baax ji wax ne nag ñu ngi ku nekk xam ne ñu ngi ci waajalu aj gi nga xamante ne nii chaque at dangay am su ko defee nag ñu bëggoon indi ci waxtaan boo xamante ne nii ci wàccaay gi lay doon. tabaarakallah soxna Mami waajtaayu aj buñ la ko doon wax ci ki nga xam ne dafa ujaaj bi nga xam ne dafa pare pour dem Màkka war a ziyaare ji war a def farataam kooku nag am na luñ ko dénk ndaxte yàlla dafa wax ne waajul bayti man istata ilay sabil maanaam ki nga xam ne dafa am kàttan mën a dem kàttan gi nag daf siy dugalaale wér maanaam istata da ngay am kàttan gi nag maanaam bul ne maanaam da ngay am moyen bi rek déedéet boo amee moyen bi day fekk nga am wér gi bu fekkee ne wéroo nga forcé ba dem kooku yow yaa demloo sa bopp waaye yàlla sant la ko wér gi def si dugg
te it na buñ la jox ab billet rek nga ne may nañ ma billet naa dem màkk te sa waa kër bàyyi loolu luñ dundee nga bàyyi leen fii ñu tumuranke kooku lislaam sant ko kenn. boo amee billet bi fexeel ba nag nga bàyyil sa waa kër loo xam ne dañuy mën a dund ba baa ngay ñëwaat te duñ tumuranke yow miy dem na nga am arsaade poste boo xam ne da nga si mën a faj say soxla bu dee da nga am avance boo xam ne sa lépp ñoo la ko waral lu teree na nga am loo xam ne da nga koy mën a fajee say soxla ba doo dem foofa di laaj doo fa dem it di tumuranke waaw na nga yor arsaade poste bu mat ba nga xam ne da nga mën a dellu si te doo jeexal xaalis loolu it istata bi si la bokk nga am wér gi mën a dem bu ko defee yooyu it fekk na it nga xam farata yi wala ngay dem na nga ko laajte boo ko xamul nga laaj ko borom xam-xam ndaxte yàlla dafa wax ne fasalu ahla sikri in kuntum la tahlamun yàlla ne na boo leen xamut na ngeen laaj borom xam-xam yi boo leen ko defee noonu rek incha allah loolu mooy aj te yóbbal gi nag bi si gën a mag mooy attaqwa ragal yàlla waaw wa tasawadu fa inna xayra saadi taqwa loolu la alquran wax nee na ngeen yóbbalu waaye yóbbal bi gën si yóbbal yi mooy ragal yàlla da ngay gis nag ku jugee fii di waaj di dem ma ngay préparé moom xalaatul sax dem ndax dana del si waaye ma ngay waaj pour bu ñëwee ngarale ga te loolu yëpp boo doon xalaat ne man mii fa ma dem mën naa faa des doo xalaat di kii ay ngarale wala ngay dem di nangu ay natt wala ngay laaj ay yóbbal naan nan ma jox yóbbal ak yu yëpp saree diggalu ko kenn booy dem na nga fóot sa xol bi leer na la yow nii da ngay dem ci sa borom ndaxte dem Makka dafay mel ni kuy dem maanaam ku dee rek ñu war koo jébal boromam ndaxte tey boo doon dem Makka sax armal gi ngay jënd bu dee ku góor yow kenn du ko ñaw dañ la koy lëmës juróom-ñaari mètre perkal comme boo deewoon ni lay lëmësee dugal la ci pax mi nun ngay laxasaayoo kon kooku lu mel noonu ku koy dem war nga xalaat sa digganteeg yàlla te bañ a xalaat àddina ay mumbaay ya fay war yëpp ay takkaay ak jigéen ñi bu ñuy dem yóbbu takkaay yu yëpp ba saree dafa koy tere boo xasee ba armal waratoo takk dara da ngaa war a tekki yëpp daal di def ni ko lislaam santaane bu ko defee nga mën a am yiw wi nga xam ne yàlla digle ne ko ci aj bi nee na alxajjul mabrura laysa lahu sawaabun ilal janna nee na aj gi nga xam ne borom def na ko waree mu matal ponk yi matal waajibaat yi nee na aj googu ba mu mat nga xam ne yàlla nangu na ko nee na amul benn fay waaw amul lenn fayam lu dul aljanna yàlla nee na amul leneen lu ko mën a remplacer fay gu yàlla nangu aj gu yàlla nangu amul lu ko mën a remplacer lu dul aljanna te aljanna yaakaar naa moom la ñëpp di sàkku kon yàlla ñu ko yàlla defal xam naa ne loolu la ñuy indi si kii bi pour gën a guddal temps bi si waajtaay bi bu ko defee daal képp koo xam ne yaa ngi waajal pour dem màkk na nga fóot sa xol setal sa xol nga xam ne nag fa nga jëm yàlla moo fa ne wuroo xalaat sa xol bi di si def àdduna na nga sànni àdduna ak li si ginnaaw àdduna yépp te nga soxla sa borom nga jàkkaarloo bu ko defee rek yàlla mën laa dimbale nga am aj gu baax waaw. macha allah yaa oustaz waaye ci biir aj boobu ma dégg naa tamit nga wax ci li nga xamante ni mooy wàllu armal. lan moo tax ñu taamu ci yére bu weex bi loolu bëggoon naa kaa xam. waaw kay soxna Mami armal li tax ñu tàmm si yére bu weex bi doon te sax yeneen dagan na nee nañ waaye yére bu weex bi moo gën waaw yére bu weex bi moo gën boo armaloon sol yére bu ñuul wala ba xonq kooku dagan na waaye nag bu weex bi moo gën li tax ñu tànn ko si nag nee nañ taxawaayu maanaam ki armal dafay mel ni ku taxaw ku nekk yowmal xiyaam surtout boo taxawee taxawaayu arafa nee nañ dafay mel ni bisi penc moo taxaw nga gis ñëpp taxaw sol lu weex mel ni ku dekk ci seeni bàmmeel nee na noonu lay tegtale tey dafay wane ne foofa kenn du yàlla ku dul yàlla yàlla rek moo am kàttan yàlla moo mat boobaa nag yàlla nee nañ dafay wàcc ba si asamaanu benneel bi sax di wax naan yéen samay malaaka xool leen samay jàmm ñee ndax dañoo gis sama mbugal ndax dañoo gis safara ñu ne déedéet mu ne ndax dañoo gis aljana mu ne déedéet mu ne ñee de man dama leen ni puukare woo ñee ëllëg seen kër mooy aljanna kon maanaam te foofa yi li ko gën a waral li tax ñi nga xam ne dañuy def armal bi lu weex bëgguñ faa xàmmee président bi bëgguñ xam ministre bi bëgguñ xam foqaraaw bëgguñ xam miskin bi maanaam ñëpp ñoo fa tolloo niveau. maanaam ñëpp ñoo fa yem. ñëpp ñoo fa yem amul ku supérieur kenn ñëpp a yem. foofa ñëpp a yem moo tax kenn du sol ganila kenn du sol mbase kenn du sol jasineer
macha allah yaa oustaz waaye bëggoon naa xam kan moo waral aji ak ku warta aji tamit ndax da ci am solo nit ñi mën koo ràññee bu baax a baax. macha allah soxna Mami kii war a aji ak ki warta aji l'islam dafa am ay règle leen lu ne dafa am i sart boo demee dañuy sartal nee na aj dafa am ay sart li ñu tuddee suróotul wujub ak suróotul sixa maanaam yoo xam ne mooy tax mu war la ak yoo xam ne mooy tax mu wér xam nga am na koo xam ne aj waru ko am na koo xam ne aj war na ko boo demee ki nga xam ne aj war na ko nee nañ juróom la juróom ñi ngi aj waru leen waaw mooy fa ama suróotul wujub nee na ki nga xam ne aj war na ko mooy ki nekk jullit waaw boo nekkul jullit yéeféer bi nee na aj waru ko de waaw fa yël islaam na nekk jullit falaa yajibu alal kaafir jullit yéeféer bi aj waru ko nee na beneen bi wal buluux ne nekk ku masóor xale aj waru ko te masóor nag boo demee ci imaamul Axdari waxoon nañu ne muskalaf wala boo demee sa ibnu xaasir waxoon na ne muskalaf mooy kii sax karaw goo xam ne judduwaale wu ko woon comme karaw naq karaw poqtaan wala mu am fukki at ak juróom-ñett si at yu nee na yuy bu ko amee wala bu dee jigéen mu gis ngànt nee na kii mat na masóor nee na ki nga xam ne yuy yëpp amu ko gisut amul masóor te matut aj yooyu noonu nee na kooku aj waru ko waaw nee na falaa yajibu asabi moom xale même bu ajee aj gi wér na maanaam comme xale bu julli ga baax na waaye nag maanaam julli ga waru ko bu ko defutoon it amul sa bàkkaar kon kooku xale bu ajee aj gi waru ko donte bu demee ba nekk mag te masóor boobaa day ajaat aj ak lislaam fekkee mën na ko loolu mooy ki nga xam ne moom waru ko beneen bi mooy ku am xel kii dof bi wala ki nga xam ne xelam dafa manqué maanaam li nit ñi tuddee kii bi maanaam ki jàpp ne xelam matul ko li ñu tuddee neexul nee na kooku it aj waru ko ki jàpp ne xelam neexul kooku aj waru ko ndaxte maanaam sart yi dajee pour mu mën a def aj gi kooku nekkul si moom ndaxte li ñu considéré nit mooy xel feeg nekkul si rek waru la julleeg war ak aj màkka yëpp benn waru la si waaw kon kooku aju waru ko ndaxte yàlla moom buy àttee nit ku am xel lay wax waaye ku amul xel moom bokku si beneen bi mooy na nekk gor nee na jaam aj waru ko boo nekkul gor aj waru la kon jaam bi aj waru ko nee na beneen bi nee na na nga am kàttan maanaam istata ilay sabil bi da siy dugg waaw na nga am kàttan goo xam ne da ngay mën a dem màkka man faa joti waaw maanaam day fekk yow comme ça tey aji moor mi wala ku mel ni man aji waruñu ndaxte amagun kii bi amagun moyen bi ok xam nga aj farata la si jullit bu nekk waaye si kaw bu amee moyen ba bu ko amee te defu ko nag kooku am na bàkkaar bu rëy rëy ki ko amul nag moom kooku moom waragu ko moo tax nag léegi Sénégal yi dañuy def faute yu rëy rëy dangay gis kiy jël ab paas daggal ko nit mu dem te moom demagul kooka moom xamal ne kay dem ñu paasal ko aj waru ko ki yor paas bi di paasalaat te demul moom la war kon balaa ngay yóbbu kenn yow na nga def sa farata ba pare boo defee sa farata nag aj moom benn yoon la doon farata la benn yoon si dund ndaxte yonent bi salaa salaam ba mu doon wax ne inna laa qad farada aleykum xajja fa xajju yàlla farataal na si yéen aj na ngeen aj am benn saxaaba yi bu sot taxaw ne ko afi kulli xaamin yaa rasulullah ndax at mu nekk farata la doon si ñun yonent bi noppi waa ji répété ko ba mu nekk 3 fois yonent bi ne ko bu ma noppee tey si mbir da ngeen siy noppi ndaxte bu ma waxoon law qultu naxam la wajabat wala ma statatum bu ma waxoon ne waaw rek kon at mu nekk aj daf leen war te doo leen ko man kon mbir bu ma ko oyofalatee wax na ngeen ko jàppee noona te bañ a laaj ndaxte nee na xeet wu jiitu yëpp la leen alagoon mooy laaj gu bëri si seen ab yonent kon laaj gu bëri baaxut nee na laaj da nga koy laaj gu yem xam naa nag danay kii mbokki journaliste yi bu ko defee daal kon ñooñu la aj war waaw ñi seen safaan nag ñoom aj waru la maanaam ñi ma la wax
boo nekkee jullit nekk koo xam ne mësoor na nekk ku am xel nga nekk gor am yóbbal bu mat sëkk maanaam am paas am yóbbal am loo bàyyi si kër gi nee na ñii aj war na leen nee na bu dul ñii nag aj waru leen moom waaw am na bi nga xamee am na ñaar yoo xam ne nag mooy tax sax aj wér waaw am na li ñu tuddee siha surootu siha nag bu ñu ko waxee maanaam dafa am li ñu tuddee jamono waaw fii samanil xaj ji jamono bi nu waree aj foofu boo ajee aj gi wér na waaye nga dem lu dul jamono aj nga dem màkk taxul nga aj de dégg nga ne dafa am jamono aj jamono bi yàlla santaane aj jamono boobu nga aji aj gi wér bu dul jamono boobu boo demee aj gi wérut wala it nga dem ajee ji beneen dëkk bu dul màkk xam nga am na ñuy dem yeneen kër di am na ñuy dem Sareselem am na ñuy dem feneen nee na ñooñe buñ ajee it taxul ñu am aj ñaar yi moo koy wéral juróom yi moo koy waral ñaar yi koy wéral mooy na doon jamonoy aj boo ajee aj ga wér na nekk it nga aj si néeg kaaba ga muy màkk nga dem aji beneen bërëb bu dul màkk kooku xamal ne amoo aj dangaa dem rek tukki waaye du ko aj kon yii mooy yi nga xam ne mooy tax aj gi war yii mooy tax yi tax aj gi wér si question boobu loolu lañ fi doon tontu wala ponk yi nga xam ne boo ko bàyyee sax aj yàqu na dootu baaxati ponk yi boo demee foq aw yi maalik yi ne moom daf ne ñeent la boo demee yeneen am na ñeneen ñu wax leneen nag waaye ñun maalik moo ñu soxal ndaxte si moom lañ sukkandiku si ak ngiram boo waxee leneen man nga jaxase keneen ndaxte am na ñu wax lu ëpp ñeent am na ñu wax lu matul ñeent kon moo tax si maalik rek la ñu jël maalik moom dafa wax ne fa ama arkaanuhu fa arbahatun maanaam ponk yi ñeent la bi si njëkk mooy ihram mooy nga armal nee na farata la beneen bi mooy sax yu bayna safa wal marwa dox bi ngay dox diggante safa ak marwa ponk la si ponk aj yi boo xam ne boo ko bàyyee aj gi yàqu na déwénati doo ko defarati beneen bi mooy wuquuf bil arafa taxawaayu arafa kon ñëpp xam nañ ko ne suur boobu àdduna bi yëpp ñoo ko bokk du doon sax màkk ñu nekkul màkk sax dañu woor nee na taxawaayu arafa boobu nee na boo ko xasee kii rek maanaam déwénati aj gi yàqu na beneen bi mooy tawaaful ifaada waaw tawaaful ifaada mooy wër gi ngay wër kaaba ga nee na googu boo ko bàyyi déwén aj ga yàqu na nee na fa man taraka waahida min asil umur batalat ajjuhu nee na aj ga yàqu na wala yun jabaru abadan kenn duutu ko jàngati maanaam am na yoo xam ne mënees na koo jàng remplacer ko leneen waaye bii boo ko bàyyi duutu ko génn nee na yi nga xam ne nag moo war si aj dafa am yiy war comme lu mel ni tawaaful xudum ak dox gi ngay dox waslu bi sax yi war a xataa tawaaf ñaari rakk ya ngay julli booy wër kaaba ga nee na yii ay waajibaat yi boo ko bàyyi mën nga koo jàngee deret ak wàcc musalifa ak fanaan ñetti guddi yi ngay fanaan musalifa ak sànni jamra ak wat ak jemp yooyu ngay def nee na yooyu tabaarakallah ay waajibaat la yoo xam ne yii boo ko bàyyee moom mën nga ko remplacer comme lu mel ni tuur deret wala nga woor wala nga leel ay miskin yii moom boo ko bàyyee mën nga koo kii nee na comme ñu leeralal la ki nga xam ne mooy ponk yi nga xam ne moom la war a taxaw mu mat comme lu mel ni armal nag boo demee ñëpp bokkuñ fu ñu armalee dëkk bu nekk sa armaleekaay boo demee waaye dama la siy jëlal comme lu mel ni Sénégal ñoom li si ëpp bu ñuy dem dañuy jaar Madina ziyaara yonent bi fekkee ne dangaa jaar Medina kooku foo waa Medina di armale foofa ngay armalee fu ñu wax Bihru Ali foofa ngay armalee booy armal nag comme liñ la wax fekkee na danga ñëw sangu set comme ni ngay sangoo janaba maanaam sangu farata nga daal di julli ñaari rakka foofa ngay armalee nag yéene aj gi nga bëgg aj nag am na ñetti façon aj am na bu ñuy wax tamatahu am na bu ñuy wax xiraan am na bu ñuy wax ifraat
ñetti aj façon aj yëpp xam naa benn bu ne si ne buñ ko si doon yaatal xaj na ab mandam émission waaye dañuy bàyyi ba yeneen incha allah yii nii boo si yéene na moom nga bëgg a aj booy armal moom nga yéene loolu mooy armal bi mooy yéene bi. maanaam yéene gi moo njëkk. waaw yéene gi mooy armal bi ko defee boo defee loolu sangu ba pare nga yéene aj gi nga bëgg a aj foofa noonu la sa armal sa aj commencé na du doo defati lenn lu aj ji di bañ. bu ko defee nag ñi nga xam ne Sénégal la dañuy jaari Medina siyaara yonent bi bu ñëwee ba foofu ñuy tuddee Bihru Aliin foofu la ñuy armalee ñoom commencé seen ak aj nag bu ko defee loolu mooy ihram mooy armal bi. beneen bi mooy dox safa ak marwa sax yu bay na safa marwa dox safa ak marwa li ko waral sax dañuy wax ne maanaam dafa mel ni jëkkër maanaam soxna su déggal boroom këram ak doom ju déggal waajuram ak boroom kër bu déggal boroomam yii moo waral safa ak marwa ndaxte dañuy wax ne li ko sabab mooy suñu yaay Haajara am na ñu ne Saarata boo demee ulama siire yi wutee nañ si ñu ne suñu maam Ibrahima ba mu yaree ñaari soxna dafa am soxna soo xam ne biñ amee doom muy ñu ne Ismaahila la ñu ne Isxaaqa waaye ñi si ëpp dañ ne Ismaahila la mu daal di koy jël moog yaayam daal di leen yóbbu foofa sa Makka boobu aw xur la woon dara nekku fa woon mu yóbbu leen fa waaye bi mu koy yóbbu soxna si mi ngi naan ko ndax fan nga ma jëmee mu ne ko nañ dem rek bañ demee ba yegg mu nekk aw xur mu ne ko ndax lii sa borom ma la ko digal mu ne ko waaw mu ne ko kon demal sa borom bi la digal du ma bàyyi ma di fi loru waaye booba Ismaayil mi ngi toll si nàmp xale bu tuuti suñ maam Ibrahima yóbbu leen fa bàyyi leen fa daal di wàññeeku delluwaat waaye moom Saarata Haajara bim Ibrahima demee bàyyi ko foofu si àll bi cundum kenn nekku fa amul ndox mañ doon naan jeex na lekk gañ doon lekk jeex na te moom stress bi jàpp na ko ba moom weenam yi amatul soow bu mënee nàmpale doom ji te bu yeexee tuuti rek doom ji lor dana ko jot ba mu faatu foofu la daal di am na ñaari doj yi nekk fu ñu tuddee Safa ak Marwa day yéeg si kaw Safa dem wàññee ko ñëw Marwa di ko baagante nee na wër na ko lu mat juróom-ñaari yoon di séentu ku ko may ndox séenul dara si noonu si la ñaan yàlla rek yàlla ballal ko benn teen muy ndox mooy sam-sam boobu noonu ñuy naan di ko indi Sénégal ñu di si barkeelu te ndox ma si seen làkk ibraniya bi ndox mi di ball ndox mi bëri na ba nara taafuf yëpp du am fu mu nekk muy wax ndox mi di kal loxo bi naan ko sam dalal ndox mi di dal ba yem foofa moo tax sax ñi bëgg évacuer ndox mi pour yëpp ko feneen si biir Màkka wala si yeneen i réew ndox mi mënul dem ndaxte yàlla moo ko defal bi mu waxee sam-sam ndox ma mënatut buuse foofa boo demee loolu la ulama wu siire yi wax moo tax tabaarakallah li waral Safa ak Marwa boobu suñu yaay Haajara mi nga xam ne nangoon na dem si àll boobu si ndigalul boroom këram waaye it Ismaayila mi nga xam ne nangoon na topp ndigalal waajuram ndax kon ndaw ñëpp war nañ see jànge waaye Haajara it soxna yëpp war nañ see jàngee ne topp sa ndigalal boroom kër doo si jëlee ak loru waaye it Ibrahima moom it dafa déggal boroomam nangul ko ba lu mu ko wax mu def ko bi ko yàlla waxee ne ko rayal sa doom tigu sa baat ak doom ni mu neexee si xol mu jël ko rendi ko ne daf koy rendi mu def ko rendi ba bi mu koy bëgg rendi dafa wax ne ko lan nga xelaat li ma sa borom wax ma ne ko if alma tuumaru sa tajiduni insha allah mina sabirin kon yooyu ay njàngat yu rëy la yoo xam ne kër gu nekk rek war nañ saa def rôle bu rëy rëy ndaxte loolu bu amoon si kër rek kër dana neex soxna bu déggalee borom këram doom déggal waajuram waajur bi delloo cant gi yëpp déggal boromam kon bu ko defee kër du am benn problème loolu mooy yi nga xam ne moo si nekk si gàttal xam naa ne incha allah buñ ko toppee émission bi dana gën a gudd incha allah. macha allah yaa oustaz am na solo bu baax a baax
waaye it oustaz ñu delluwaat di la laaj lan moo war aj maanaam lu waral aj ji. mami aj de li ko waral maanaam sunna la wala farata la boo xam ne yàlla moo ko digal yonent bi wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiix. gis nga yonent yàlla Ibrahima bi mu saccee màkk ba pare mu wéet yàlla ne ko danaa digal wax ni ñëpp ñu bëbb fekk si la foofu moo xam ñoo xam ne dañuy dox ak tànk comme am na si ñu dox dem màkk comme ku mel ni maam Cheikh Omar Foutiyou Cheikh Seydi Hadji Malick ñu si bëri dox nañ tànk am na ñoo xam ne dañuy war giléem dem boobu giléem moo xewoon ba tey jii ñii di war ay avion di dem yu yëpp tabaarakallah moo tax wa asin fii naas bi la jiyaatoo ko rijaalan ñu ñëpp di daal di ñëw li ko waral moom pour aj ñi di aj maanaam farata la comme ni julli nekkee farata nga xam ne yàlla moo ko digle amoo sañ a bañ comme li ma la wax fekkee mat na sart yi la yàlla kii nga man ko da nga ko war a defi kooku farata la yonent bi digle ko daf koo def digle ko bu ñu waxee sunna mooy loo xam ne daf koo def digle ko waaw lii farata la comme ponk la si ponk lislaam yi mu nekk farata boo xam ne force da nga ko war a def obligatoire la boo ko manee man istata ilay sabil kon bu ko defee loolu mooy li nga xam ne dafa war pour aj léegi li waral aj nag maanaam yàlla dafa bëgg nit ñëpp set si bàkkaar ndaxte Makka képp ku fa dem nee na say bàkkaar set na wecc ko yow mi walitu comme ni nga juddoo woon ne yàlla neen noonu nga setee si ay bàkkaar bis boo taqaatee rek xamal ne yaa ko fàgguwaat waaye keroog bi nga jógee màkk sak aj nangu yàlla neen say bàkkaar set na te boo demee danga fa jàngataat jàngat bu rëy maanaam lépp li am yowmal xiyaam rek xamal ne dana fa am te day wane ni lislaam am na ndam ndaxte yonent bi salaa sallam bu daan dugg màkk dañ ko daan tere waaye bis ñëw na ba lislaam am doole yàlla nag ne ko nag léegi duggal màkk mu ànd ak délégation bu rëy daal di dugg màkk naan laqad sadaqallahu rasulu ruhya bil haqq la tadxuluna masjidal haram insha allah mualliqina ruusikum wal muqassirin loola moo ko waral fat u màkk googu nga xam ne siiw na ci ulama siira yonent bi dugg fa yooyu yëpp lislaam am doole ba buñ daan aj sax da nga daan gis nee naan li waral buñ armalee góor ñi ñu jël seen genn wàllu yëre gi daal di koy génne ci biti buñ daan aj di wër kaaba gi da ngay gis yéefar yi dañuy wax naan ah ñeere dañoo maanaam dañoo loof maanaam amuñ doole moo tax ñuy nëbbu seen yaram yi moo yonent bi ne leen génne leen seen genn wàllu mbagg mi ndax bu leen gisee xam ne yéen ñu am kàttan ngeen tayit am na beneen bu ñuy def maanaam bu ñuy wër kaaba gi dañuy ñukk buñ daan wër kaaba gi dañuy dox ñu naan xoolal ñiy dox mel ni ay jambar mu ne kon léegi dee leen ñukk doxu góor li gars yi di wax naan na góore waaw doxu góor nga xam ne dañuy ñukk waaw bu dee jigéen nag mën nga dox waaye góor ñi moom dañuy ñukk waaw di kii bu baax booy wër kaaba gi bu ko defee sa côté gauche nga koy wëree ndax xol si gauche la nekk ndaxte bu ko defee boobaa day def lu ne si xol bi loolu daal si gàttal bu ñu la doon wax yi nga xam ne moo tax tey moo waral ñuy aji maanaam bàkkaar ya nga fay photo ak tabaarakallah ndam la fa lislaam di amee wane ne it lislaam am na doore yéefar yi it xam ne liñ doon bañ tey loolu yàlla def na ko yii daal man nañ ne li nga xam ne moo war tax ñuy aji si la bokk kon daal bu ko defee si gàttal loolu lañ si doon tontu.